المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابه الصابر ridwaan wa tamkin bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu del si ne nag yéen ci sunu laytaay fulk almashhun ci diwaanu Jurbel Sénégal al boxtul mubaraka ndigalu Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké waaye jëwriñ Serigne Alaaji Falilu Mbacké moom Serigne Bassirou di leen ndokkeel ak nuyu ci weeru tedd bi nga xam ne mi ngi tàggoo te nag incha allah bi dañuy fàttali rek jëm ci lu am solo ci koor gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax jëme ko ci xeet wi te muy lu am solo bàgg ci lool ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee ziyaar leen ñaanal leen yàlla tabaaraka taala yàlla na yàlla dogal bu weer wi di dem bàyyi nu fi te bàyyi ñu fi ay ngëneel waaye buy dem yàlla na yóbbaalil ay xasanaat yu fees dell ba ëllëg ci kanam suñu borom tabaaraka taala buy dikkaat yoon yàlla na yàlla dogal ñu bokk ci ña koy fekkee ci daal ñu doon Màkka alayhi salaatu wasalaam loolu nag tey dañ koy jëme tomb bi rek ci fàttali bokk yi nga xam ne ñu ngi siraan ci biir réew mi ak bitim réew fépp fu mu mën di nekk ci duñ tuddee zakatul fitri muy azakay mudum koor xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni mu toll wax niñ koy defee wax ñin koy defal muy loo xam ne ku woor ba ñaar fukk ak juróom-ñeent fi ñu toll tey di ñaar fukk fan ak juróom-ñett ñu seenu ëllëg ñaar fukk ak juróom-ñeent bu yeexee ba yeex boo xëyee bala ngay julli ci asakay mudum koor di loo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ca yeexal lu am solo nee na weeru koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf kenn du ko aj kenn du ko jàllale tegal ko borom bu ëllëgee mu ñëwee mal xam di ko fekk muy nekk lu muuram ndaree dafa joxe asakay mudum koor kon mel na ni bi yàlla waxee subhaanahu wa taala kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala llazina min qablikum la'allakum tattaquun kon daa mel ni illa ji bokk na ca ragal yàlla ci lan lépp lu mu ne acca ngeen ne ca lépp lu mu ne déet kenn bañ caati tànkam kon joxe asakay mudum koor dafay yéegal koor day tax ñu valider koor waaye xam ngeen ne asakay mudum koor nag daa bokk ci yi nga xam ne lislaam da ko farataal ci xeet wi ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy luy régler société bi ndax dana tax kenn ku ci nekk li nga war a jot sa wàll ci pénc mooy jot ko ndax yàlla dafa bind te yemalewut séddale wërsëg yi te yemalewut ñii mu jox leen lu bare ñii mu jox leen diggu doomu ñii mu jox leen bañ a joxe dara loolu nag bu asaka amut sarax amut mudum koor amut duñ jot seen wàll ci liggéey bi wala duñ seen wàll ci li yàlla séddale te yàlla moom li mu séddale ñëpp a ci jot ñëpp ci war a jot ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo tax borom kër bi moo koy génneel ko ak njabootam gépp koo xam ne ab dundam moo leen war ab dundam war leen moom borom kër bi ci bu ko manee ndax ni mu war a nit tamit noonu la koy wàccee ndax ku ko munut da ngay bokk ci ñu koy laaj di ko nangu waaye doo ko joxe kon ñu war ko joxe bu gaawee ba gaaw ñaari fan yu jiitu ni ki tey ak ëllëg ñuy séenu ñaar fukk juróom-ñeent bu yeexee ba yeex buñ xëyee ba bisub julli bi bala ngay julli ci yéen sallallahu alayhi wasallam nee na ku nekk mën a julli ji ba ñëw door ko joxe amatu asakay mudum koor mais ab sarax nga am ci sarax yi te loo xam ne nag mooy tax koor a yéeg mooy tax ñu classé koor mooy tax nit ki am kooram bu ëllëgee mu fekk ko fa loolu mën na bàyyi xel bariwul yéen sallallahu alayhi wasallam da ko daan génne lu ëpp ci dundub réew ma ci saa borom xam-xam yi màndarga ko ci wala xiyaas ko ci diggante ñaari kilo ñaar ak libre ba ñetti kilo te moo xoon ne xayrul umuuri awsatuha li gën ci mbir yi mooy li diggu doomu kon ñu ne ku joxe ñaari kilo ak libre jafe nga waxi borom xam-xam def nga waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu bu ñu ko nattee nag ci lu ëpp ci li ñuy dunde fii nga xam ne mooy réew mi tey dañ ciy tudd ceeb mboq bësi ak yu ne demee wante dañu gis ne ceeb moo gën a lëng waaye tamit ñu am benn xikma boo xam ne borom xam-xam yi xiyaas nañ ko ci te taabiin ak saxaaba yi ñu bëri d'accord ci loolu mooy li ne mën nañ ko joxe ci xaalis comme ni ñu ko mën a joxe ci ceeb lu tax xam ngeen ne boutique marchandise bu fa demee ñaari yoon du jar lam daan jar te ki nga xam ne dafa war a am asakay mudum koor ñu jox ko bu ko ñëpp joxee ceeb te dootu nekk lu ñuy togg ci waxtu yu ñu wax ak yéen dana soxla aajo boo dem jaayaat ko jënd ci la koy rënd moo tax xaalis nag moom mën na lépp buñ ko joxee xaalis ki koy jot moom dana ci mën a def lu mu bëgg a def dana ci mën a jënd lu mu bëgg a jënd loolu moo tax ñu ne dagan na ci borom kër bu nekk mu génne ko ci xaalis bu ko mënee loolu bu ñu ko xiyaas tamit ba tey da tolloog boobu nekk bu néew ñaari téeméer dërëm
ñu génne ko nag waaye kenn du ko génne jox ko ki la neex wala nga génne ko jox sa mbokk wala sa waaye da nga ko jox ñi yàlla joxlu mooy tàmbale ci fuqaraa yi ak masaakin yi ba juróom-ñett ñi ay tudd yëpp koo ci mën a jox nga jox loolu nag kenn ku nekk ci kam dëkkal moo xam suñ daara bi nga dëkkal moo xam jàkka ji nga dëkkal moo xam imaam bi nga dëkkal yow soo mënta xàmmee ñi mu dal ba mën nañ ko jox mën ko jaarale ci ñooñu ndax jàkka ji léeg-léeg am ku gis imaam ne ko man day itiwoo naa nangam imaam xam ne kii kat soxla leen li bu asakay mu du koo dikkee mën koo jaaral ci moom loolu lañ ci islam di jublu mooy ki nga koy jox doo ko jox directement ci loxoom ba bu ëllëgee bu la gisee di jàpp ne war na laa nuyu wala naa màggal wala benn cër ngir yaa ko jox adda mu du koor benn ñaareel ba mooy tamit ki ko joxe du yëg ne moom kat jox na kii ba bu ëllëgee muy am lu muy mel ci moom ba asakay mu dum kooram jim defoon ngir yàlla du àgg gis nga lislaam li mu bëgg mooy lu nëbb mooy lu suturawu moo tax ñu koy jaarale ci barab yooyu ba ci ñi nga xam ne dañuy wër di laaj asakay mudum koor di ko dajale di ko joxe seeni borom yi nga xam ne ñoo ko war a jot ñu jot loolu dañ ci ñaanal baax a baax Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér def na ci liggéey bu am solo ñoo xam ne tey ab commission boo xam ne ñooy wër di récupérer asakay mudum koor yooyu waaye tamit di ko dugal foo xamante ne ñooñu ñoo ko gën a yeeyoo te it lii ma waxoon dana ci dañ mooy ki ko joxe du xam ki mu ko jox ba yëg ne moom moo ko jox ci kanamam ki ko jox tamit du war ne ak lot wala ak doyade ci kanam ki ko jox ngir lan da ko jox nangam bu ëllëgee bu ko rombee sax war koo nuyu ndax jox na ko déedéet lislaam dafa programmé ak yemoo ci pénc mi waaye bokk na ci xikma bi nga xam ne mën nañ ko ci amee mooy dafay suuxat ak bëggante ak cofeel ci diggante jullit ñi seen biir ndax koo tane te dimbale ko nit dafa aaje woo ku koy dimbale ba pare bakkanam jëm ci koo xam ne daf ko amal njariñ moo tax day suuxat ak bëggante day suuxat ak jàppalante day suuxat ak fonkante day suuxat tamit ak bëggante ci askan wi beneen mooy dana yokk wërsëgu jullit bi beneen bi mooy dana dimbale nit ki nga xam ne moo ñàkk ba mën a jot wàllam ci li nga xam ne mooy wàllam ci penc mi ndax nattukaay yooyu nga xam ne moom lislaam teg bu amul woon am na ñoo xam ne seen wàll ci li nga xam ne mën na jot duñ ko jot kon bokk yi asakay mudum koor lu am solo la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag wala fanweeri fan nga woor ko ak koor ni méttee tabaax lool nag ëpp naa sàggane asakay mudum koor ba nit ki wooroon lim boobu mu wax léegi ci ay fan ñu téye kooram di ko xaare mu génne ko kon lu néew la waaye lu yëkkati lu rëy la alxuraan nee na kàddu gu baax day jóg jëm ci yàlla waaye jëf ju baax mu ko yëkkati ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu loolu nag ku ko xam da ngay xam ne sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne xasamal arsaq wala yansa ahadan nga bàyyi xel ci jaamam ñi nga xamante ni moo leen def ni ñu mel def la yow ni nga mel ndax yàlla mooy séddale kon bi nga xam ne mooy jël lu ko neex jox ko nit yemalal kee kejes doo ko jox dara loolu lépp nag bu amee jullit ñi dañu war a yëgante seen biir xam ne jamono partage lañ toll jamono séddoo bokk lañ am lañ toll te loolu mooy tax adduna bi dox loolu mooy tax umma islam bi tamit jàkk bokk yi lu ñu doon fàttali rek ñu bàyyi ci xel baax a baax daa mel ni ki téere bi dugg si na ci kanam tuuti incha allah bi dañ leen di bàyyi ak jotaayu Fulkul Masoon fii ci diwaanu Kër gu mag Al Boukhatoul Moubarak en direct ngeen ànd ak ñun ci feggoog Serigne Alaaji Fallul Mbàkke ñu ko ñaan yàlla mu yàgg fi te wér taxawaay bi macha allah rafet na waaye di sant di gërëm suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ jaral waxtu wu nekk te ñu topp jotaay di topp leen fukk bi yàlla dafa ñu tawfeex dafa ñu tasiya dafa ñu seex ak afiya ba ñu mën a àggale ci dara njool maak alayhi salaatu salaam fi leen yemane ak yéen incha allah in urid islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu
شيء من الوسم في وسم ولا